tudd na nag ñaar ci yi nga xam ne moo gën a fës ci àq yi muy al ihsaanu wa adamul isa rafetal jëm ci mbokk gi moo xam gu jege la moo xam gu sori la te bañ a lor kenn yow lan nga ciy sof waaw xanaa gën a séddali rek suñu waxee ndax fexe ba saañ sa buntu lor yëpp ci say dëkkandoo loolu moom dara jiituwul ko ci te indi na xadis bi yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale ko waaw am na beneen riwaaya dana man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falaa yu'zi jaarahu koo xam ne dafa gëm yàlla gis nga yàlla lay indiwaat rek gëm bis bu mujj ba te mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy càmbar suñuy mbir atteñu nee na kooku na fexe bu mu lor dëkkandoo te ñàkk a tënk dëkkandoo ci baat bi li muy firee ci dégg gu jiitu gi lu ama am solo la parce que loolu mooy tax yow ba ci barabu liggéeyukaay bi nga xam ne say dëkkaale nga fa nekk dëgg la rawatina ñi yàlla def ñu nekk ay njiit nga xam ne yow xalaat boo xalaat doxal ko mën naa jeexital ci réew mépp bokk la ki nga xam ne moom ci biir këram la ay xalaatam yem wala ndogalam fa la yem ak koo xam ne moom day xaar sax ndogal yi ñëw dal ci kawam ñooñu seen responsabilité tolloowu dafa limité wu dafa limité mais am na ci biir doomu aadama yi ñoo xam ne ñi ngi dëkkaaleeg ay doomu aadama te seen ay ndogal seeni xalaat mën naa jeexital ba fa gën a sori ci Sénégal dëgg la te loolu mooy ñi yàlla jiital teg seen loxo loo xam ne xëy na ñu ko bëgg bari na waaye ñoom la yàlla jiital ñooñu nag war a am responsabilité bu mat te bàyyi xel yoon di saa wax ne koo dëkkaaleel fexeel ba bu ko lor buntu lor yi nag lu yaatoo yaatu la mën nañ cee ñambaasaale sax kilifa goo xam ne dàq na benn employé am ci place ba mu njëkkoon a nekk mu yëgaat ne mi ngi ci beneen place ci bëgg a yaatal daani kooke ak lorom tax mu xañaat ko foofee ñu gis ne population bi ci jamono yooyu daa mel ne dana wallu kookee defal ko benn acte boo xam ne bi histoire Sénégal soso ba léegi ñu ngi koy doog a dégg moins de 24 heures ñu joxoon ñu utal ko benn cagnotte boo xam ne ëpp na 37 millions ak lu topp may koy oto may ko nangam kookee def nañ ko millionnaire ngir jëfu kilifa ànd ak na boo jàngatee da nga gis ne kon ku ragal yàlla yàlla defal la lu kawe sa njort kon nag lor googu nga junj foofu laa bëggoon nga gën ma cee leeralal loolu dëgg la xam nga injustice moo baaxul te nit ñi ngi xippi seen bët di xool te yilif nit ñi taxul nga ne yaa leen gën nit dana yilif koo xam ne mën na koo gën a rafet xel mën na ko gën a ragal yàlla te loolu ci wàllu liggéey moo tax waaye bu dee ci wàllu diine képp ku lay yilif di sa sëriñ dalaa war a gën ci xam-xam gën la ci njub gën laa ragal yàlla mooy tax kilifteef gi am solo am jeexit waaye sëriñ boo gën a ragal yàlla sëriñ boo gën a jub kooku lu mu la sëriñee waaw du sëriñ da lay gën a jub gën laa xam su ko defee lim la sutee nga jege ko mu yekk ko ci yow waaye bu dee ci ni àddunay doxee bëri na professeur boo xam ne am na élève bu ko gën a ragal yàlla fuuf gën koo jub bëri na président boo xam ne mën naa am ministre boo xam ne moo ko gën a jub gën koo rafet xel waaye moom la yàlla dogal mu jiite dëgg la moo tax ku yàlla nattoo loolu nattu la wallaahi ndeysaan dafa am kilifa goo xam ne dañoo wax ne dafa dem élection présidentielle yàlla dogal mu gagné mu jural ko bànneex ba muy fecc am kilifa gu koy seetaan ne waa kii moom fecc mi daa mel ni mag la de mu ne moo ne daa falu rek président moo tax mu ne kon de liñ ko yen diisul kon du fecc waaw liñ ko yen diisul waaw yenu lu woyof moo tax mu jural ko loolu te fekk ne lim yenu woyofut de ak diis gann su boobaa li mu war a njëkk a góorgóorloo mooy fekk aw lor guy bàyyi ko ci moom di jëm ci ñi nga xam ne yàlla def leen a toppaloo ci ginnaawam kooku faw mu ëmbal leen ma watta am ci ñoom cofeel am ci ñoom bëggeel te yërëm leen macha allah su boobaa am na loo xam ne du ko ubbi bu muy ubbi mukk ci àddina déedéet bunt bu muy tëj la ndax bu rawee fii it wala mu neex fii ci moom bu ëllëgee yàlla attewaat ko dëgg la te loolu ku koy bàyyi xel moo tax yoon saa sax dégg nga la ma wax boo gëmee yàlla gëm bis bu mujj ba bis bu mujj ba bu doon ñun ñëppay texe sax gëm giñ gëm yàlla te yàlla jiital ñu ci kanam suñuy morom waroon naa tax lu ñuy seq ak suñuy morom la mu nekk loo njariñ lay doon ci ñoom waaye du doon mukk lor te yoon saa wax na ne ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne moo ëpp njariñ ci yéen xayru naas xaadimuhum ku gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal koo xam da nga ko war a liggéeyal mooy da nga koy mettre dans de très bonnes conditions fexe ba xelam dal fexe bu bëggee faju bu bëggee lekk bu bëggee naan bu bëggee liggéey am fu muy liggéey waaye bu dee kilifa gu yàlla jiital mooy xañ a liggéey te koo xañ a liggéey li nga koy xañ lu doy waar la lu doy waar ay ndeysaan ndax waa ji li muy liggéeyee ci lay jëlee lu muy suturlu
kon ku la xañ liggéey mi ngi lay xañ sutura te kilifa nag war naa tal leneen lu dul xaaw yi sutura yi ña nga xam ne ñoom la yàlla jiite macha allah loolu warta doon mission mukk ci man irhamu man fil ardi da ci duggaale yarhamukum man fi sama man fi yàlla ko wax man fi sama kay boppam la ci jublu waaw boo yërëmee ñi ci kaw suuf si nga di seq ak ñoom rek su boobaa yàlla mi nga xam ne moo la tiim yow di sa kilifa te bu ko neexee doo fanaan moo xam palais bala moo xam ministère bala moo xam agence bala moo xam direction bala suñu borom bu ko neexee doo fanaan te loolu nga nar xam na ko dëgg la moo tax gëm yàlla dafa am solo ci doomu aadama wallaahi jullitin dafa war a fexe gëm yàlla am gën a wér bu njàngee laxdar yi awwalumaa yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi la wax mooy sa gëm yàlla da nga koy wéral ba pare wéral bi nga koy wéral mën na faa nekk de nga gëm lool waaye mu wéradi wéradi gi mooy tax ngay sañ a def lu ne nag tafatte mel ni bis penc du am mel ni sa borom fekkeewul waaye bu wéree rek di nga ko bàyyi xel ci lépp lu mën a doon moo tax fexe ba sañ say lor ci sa mbooleem dëkkandoor loolu mooy àq bi jiitu ci kum doon ci ñun moo xam waajur la fexeel ba lor bañ a bàyyi ko ci yow mukk jëm ci moom te yeyul oustaz wax na ko sànq ndax fi mu jaar ak yow kenn du ko ñaareel waaw waajur moom benn lay doon ba faw moo ma jur moom doo ko déggaat moo ma juraat doo ko dégg te gis nga bi mu la juree it bu la sàgganee woon dana doy waar sama benn xarit dafa wax ne moom fonkoon na waajuram naam de waaye bi ko yàlla mayee doom mu xool fi mu jaar ak moom ba mu man tuuti dafa woowaat waajuram téléphone fekk ma ngi ci bitim réew di ko jéggalu di ko tuubal di ko sant di ko gërëm parce que am na loo xam ne doom xamu ko day màgg ràññee rek daal ne sama waajur ak nii mais waajur fi mu jaar ak moom boo amul doom mën nga koo bañ a xam loolu dana tax boo ko fonkoon benn dolli waat ko dëgg la te dëkkandoor la diir bu yàgg boo xam ne dangay faral di wax ne ñun bi ñu nekk xale léeg-léeg doo xam ne ndab li ngay lekk daa am kuy kër yi indi joxe mu taaju waaye xale léeg-léeg day mel ni lu jàppandal la rek lu war a am lu ànd ak dund bi waaye xamul ni ndab liy demee ba mu taaju kay kër yi di sonn ba indi ko nga taaj yor sa loxo te kenn du ne la fayal kooku am na loo war sa diggante moom te kooku sa dëkkaale la dëgg la muy waajur kon doom war naa bàyyi xel dëkkaale boobu waajur it am na lu ko yàlla sas ci doom mooy di ko wërsëgal lu tey waaye nag na xam ne doom ji dénkaan la du alalam boromam moo ko dénk dafa am soxna soo xam ne dafa mos a ñàkk doomam bu toll ci dugg néegu sëy muy jooy yu métti ba Sëñ Tuubaa dégg ko da ko wóolu mu ñëw mu ne ko sa jooy yi lu ko waral mu ne ko damaa amoon doom bu jigéen mu dem ba toll ci dem kër far yàlla suñu borom jël ko Sëñ Tuubaa ne ko doom jooju dañ la koo mayoon am dañ la koo dénkoon mu ne ko Mbàkke dañ ma koo dénkoon Sëñ Tuubaa ne ko dénkaan luñ la dénk dem ba di ko jël si ku ne di la ca dégg xanaa fasu ko war a delloo ndeysaan soxna si ne tekk sëñ joxe na ko kon ay ndénkaan lañ kon nañ bàyyi xel ki leen dénk ci jiital ci ñoom diine jiital ci ñoom xam-xam waajal leen ngir seen àddina jag waaye rawatina seen àllaaxira daal di jag waajal yu bëri léeg-léeg àddina rek la ñuy waajal waaye nag waajal àddina waajal àllaaxira lu am solo la kon ñàkk leen a lor bokk na ca mooy waajal leen ci àddina la leen fi war bu ëllëgee waaye waajal leen itam ci àllaax ndax dund bi yàgg-yàgg day jeex wallaahi dëgg la loolu nag mat naa bàyyi xel ci ak dëkkandoo ba ca des mooy dafa war sa diggante moom nga aar ko ximaayatul jaar mooy fexe ba aar ko ci lépp lu mën a doon te loolu buñ ko bokkee def ñun ñëpp yaakaar naa lu bari mën naa jag macha allah koo dëkkaaleel bu fekkee aar ko dafa bokk ci yi nga yéene sa diggante ak moom kooku doo xaawi suturaal déedéet mukk kooku doo génnee kàddu gu bon mukk jëmale ko ci moom ngir mu doon tuuma wala mu doon loo xam ne lu koy toroxal la te loolu xool ni mu ne xus ci réew mi ndax ñoo bokk réew mi ñoo bokk àddina si di ay dëkkandoo kon dañoo war a aarante te yoon saa sama waxoon na ne al muslimu man sallima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi gis nga yaddu moom la ñuy bindee mooy loxo yi moom la ñuy bindee tey xoolal suñu kéemaanu téléphone bari na loo mënta wax ci audio waaye sañ nga koo bind dëgg la bari na loo xam ne xeeb nga ci mbind waaye da nga koy wax muy audio booy sànni waaye fa nga ko sànni bu jëmee lu mu fay def ndax baax la ndax yiw la te saa salaam nee na jullit du lor mbokku jullitam ci loxoom du ko lor ci làmmiñam dëgg la loolu nag ñun ñuy jëfandikoo xarala yu yees yi fuñ ci toll waaye kéemaan ngay gis maanaam suñu dëkkandoo yi ni sori ñu jàpp ne dañoo sori ci zahir te ci baatin ñu jege ñu lool te loolu mën naa ne mbaalu jokko yi te mooy réseaux sociaux yi def na loolu am na koo xam ne mën na yeewoo France te su ma neexoon jotaay bi dara du ko ci raw dëgg la te xëy na mën naa koo tuumaan loo xam ne kéemaan lay doon dëgg la mën naa làqatu sama ginnaaw clavier xam ne anonyme laa def donte mën naa am sax asar ci ñi jekku informatique lool waaye doo gis ku bind lii doo gis ku wax lii mu tuumaal kilifa diine loo xam ne kéemaan la dëgg la soppi baat bi bañ a feeñal kanamam dëgg la te loolu du ndigal yoon saa sam du ndigalu suñu borom déedéet wallaahi te yëgoo ne lii ngay jëf bisa ngi ñëw nga dajak moom ndax jëf juy niil dafa amul déedéet
loolu nag moo tax jiital gëm yàlla ci xol yi lu am solo te am na dëkkaale yoo xam ne suñu toog ñu koy wax ci tasidu shubaan dafa wax ne wa yaqtubu raqibu wal atidu jumlata ma yati bil abidu amul lu jaam bi dikkee te duwul ne raqib ak atid ñoo ngi koy bind te ñooñu ñi ngi ak yow daa iman kii sa lu baax lay bind kii sa lu safaan lay bind mënoo wax wala jëf luñ yëgul gisuñu ko ba duñ la ko bindal ci sa téere te téere boobu ci biir bàmmeel yaag moom ci la ñuy saytoo say yow mal xiyaam yaag moom kon kay war ngaa fexe ba kiy bind safaan moom du am liggéey kooku nga war a fexe mu nekk ci chômage boo xam ne chômage technique lay doon parce que safaan booy wax di ko jëf bu muy bind mu lay toroxal bu ëllëgee doo ko may wallaahi dëgg la waaye nag kiy bind lu baax da nga fexe ba saa boo xëyee di ko jóor lu baax di ko jóor lu baax di ko jóor lu baax ba nga xam ne du noppalu moom kooku warta dem congé mukk ci àddina sa dund lépp yiw la war a doon te jullit nag yonti waxoon na ko nee na bu santee muy yiw bu ko yàlla nattoo mu muñ muy yiw kon dundam gépp war naa mën a nekk yiw man li ma gëm mooy jullit bu gëstu lislaam fas yéene méngale boppam ak diineem kooku dana tàggat boppam defar boppam ba nga xam ne safaan dañ ko koy def waaye moom mënu koo def kenn c'est-à-dire du ko def kenn mënu koo def kenn mënu ko da ko dul mën ok waxuma du ko def de waaye da ko dul mën da koy tële damay préciser rek ak kasa mi bokk da koy tële ndax dafa xam safaan lan la mën a jur wallaahi te loolu bokkul ak objectif am ci kaw suuf xalaxal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum axsanu amala yàlla ko wax moo bind dee bind dund waaye lim ci jublu mooy nattu ñu xool kan ci ñun moo gën a rafet jëf loolu tax sama borom wàcce ma ci kaw suuf te yeewu naa ci kon kay jëf ji damay fexe mu gën a rafet te bokk na ci àqi dëkkandoo mooy ngay rafetal ilayha jëm ci moom xam nga li Oustaz Babacar wax sànq ci diggante yoon sallallahu alayhi wasallam ak dëkkaaleem boo xam ne yéeféer la yemul ci di yéeféer waaye dafay jël lor di ko xëpp te ñun ndax ñi ngi roy yonent bi ca loolu man waxuma suñ digganteeg yéeféer yi sax waaye suñ digganteeg suñ mbokku jullit bu juumee lor ñu sax boo xefee ñu defante koog moom dëgg la ba baatu defante xool ni mu tasaaroo waaw nga xam ne loo ma lebal dama naan di nga xam ne gënoo maa nangam dëgg la fekk ne waroo ko woon a wax gënoo maa nangam te muy safaan waaye da nga naan ko ab jullit laa rek gannaaw ab jullit nga mu lebal la safaan yow waroon ngaa baax mépp mbaax ba nga xam ne safaan boo koy delloo doo ko am mbaax góog nga ko ji jazaahu sayyi'atin misluha faman afa moo gën di wa aslaha moo gën fuuf ajruhu ala Allah ak xam nga lu tax àq moo sew dañ ne bu la nit tooñee boo ko fayu da ngay fayu kéem lam la tooñ ok waaye léeg-léeg nit bu la tooñee da ngay mer fayu bi mën naa ëpp ku ma wokk ma xuri ko xam nga xuri moo gën a garaaw wokk bokkuñu sax ku la wokk da nga koy wokk moo tax yàlla ne nga jégal ko daa gën parce que mën ngaa fayu lu ëpp yow àq bi nga xam ne moom la la lebaloon te la nga ca dolli àq lay doon macha allah kon boo jégalee rek ñu gën macha allah wér gën a baax ci yow wala wér na wax dëgg yàlla moo war ab jullit wallahi dëgg la macha allah donte la